soxna Faty Dia lenn ci ay mbiram ak jikkoom ak réalisation yi nga xam ne doon na ko jëf lépp dafa delluwaat ci biir liggéeyu sëriñ bi ba mboolem ñi nga xam ay rakkam lan ñu tàmbale ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtada borom liggéey bu musaan sumb di koy liggéeyal sëriñ bi de si daan ànd ak ñoom ba liggéey bi mat donte moo nekkoon seen kilifa say at mag leen ci sëriñ bi cër bi newoon si ñoom góor yàlla yi da lañ ko nangu doon joxoon leen ko waaye mboolem liggéey bu musaan sumb di ko liggéeyal sëriñ bi di daan ànd ak ñoom ba liggéey bi mat bi si jiitu mooy liggéey jumaa ji dana wax ni keroog bi ñu taxawalee liggéey jumaa ji ba sumb ko li mu njëkk a def mooy li mu amoon si ay ngalam nee na bi ñu ko xoolee sax matoon na ay kilo yu bëree bëri ak li mu amoon si ay or nee na lépp daf koo jaay def ko si liggéey jumaa ji ndax deseetu woon dara waaye yëmu si loolu dafa dem Daaru Salaam sanc fa te la taxoon mu sancoon Daaru Salaam dafa sanc ngir taxawal fa waañ boo pour liggéey jumaa ji ngir ñi nekk ci waar wi moo daan togg di andi si jumaa ji daan wax ni kat ab waañ dafa war a sori bërëb liggéeyukaay bi muy bërëb bi ñu war mooy liggéey jumaay Tuubaa ji di togg di xéewal di togg di andi si jumaa ji xéewal gu ne defoon na ko ci ay bernde daan tàngal kafe bool ko yor daari kaamil ñi jàng alxuraanu karim mu leen di defaral ay teraanga di leen teral ci xeetu teral gu ne gi jëm sëñ bi rek tax mbooleem li mu amoon rek ngir liggéey jumaa ji sotti moo ko gënaloon moom soxna Faty Dia doonoon ko amoon kóolute lool ci sëriñ bi ku amoon yaqin lool ci sëriñ bi amoon cofeel ak bëgg ci sëriñ bi ba nee naan am na taalib boo xam ne da daan jaare léegi ginnaaw gi nag ci la ko waa dëkk bi laajee ban Cheikh Ndiaye nga wax mu di ko soxna si xamal ni leen nee na Cheikh Ndiaye may wax xam na ab rëbb kër lay doon ndax boobu soxna si amul fi Cheikh Ndiaye mos koo gis Cheikh Ndiaye tamit ndax daal fi amul fi soxna si nee na mu jël léegi ñu ne ko Cheikh Ndiaye mi xam ne te muy rëbb de kóolute loolu da doon firnde naa dëkku si dëkk bi ñu naan Bustaan Jaw waaye mi dëkk si dëkk bi den rek Bustaan Jaw jiw moo la jox ay léegi ci lañ demee woowee Serigne Cheikh Ndiaye Cheikh Ndiaye daal ñu toog si kanam soxna si bi mu toogee soxna si xamal ko ne ko yàgg lool man kat démb man fanaan yi ñeel diw jot naa ci addiye Njaay àll yi dañoo ñëw ci man di ma kalaame si jëmm ji leer na ma ni jaare ma dem àll yi ñu ñëw di ma kalaame si jëmm ji di ma xamal ni nee ñoom dañu ñëw si wetu teen bi di naan si wetu teen bi noonu ci ay pas-pasam nga di leen fi daal te ñoom nee nañu